lan moy li nga xamantene tay mom makoy rapprocher pour lolu nonou meuna avancer non lolu luma ci wax à chaque fois dam koy def live souvent ça parce que rafetul tay lu toll ni commune fi mu la ak li fi nek ci ressources yi fi nek ay xalé yu fi joggé souvent mo yéwo suba tel di dem yoni côté diofior xalé yi fi mu la yi fi rom dem di jang ay métier diofior say ram da fay daw parce que neexul bien vrai que diofior ci la bokku mais pourquoi pas commune fi mu la dafa am centre formation bo xamné xalé yi dotuñ amati di dox fi ba diofé di jang di métier amna ño xam té peut-être sen parents yi am nañ confiance pour bayi sen domi ñu dem di jang di métier diofior amna ci ño xamné aussi tamit sen parents yi amna ci ño xam aussi sen parents yi bëgg nañ sen domi dem jang di métier diofior mais amuñu confiance pour bayi lañ pour dem jang di métier parce que tay nga imaginé sa dom bu jigen war ko baye mu dem doxé ay kilomètre pour jang di métier amulo confiance la amna ño xamné bëgg nañ ko mais amuñu confiance pour bayé sen domi dem jang métier fofu nonu amna ño xamné amuñu moyen pour dox sen domi dem jang fi métier kon je pense que fofu non tay ñu ngi wo monsieur le maire Karim Sene ah yal def ko ci mu nekk député ren ci 2022 bi mu jappelé commune de Fimla ñu am centre formation fi ci commune bi parce que dañ ko mérito xalé dañu wara am ay formation professionnelle fi ci commune bi lool aussi ñu ngi koy ñaan même budul mom en tant que monsieur le maire fi ñaata responsable ñoo fi nek ci commune bi ku ci nek té bu jappé ké japp pour centre de formation en fi deful ñu sax ben seconde pour ñu am ko parce que ni duñu wax ñu xam nañ ko compliqué wul xalé bëgg nañ jàng métier ndax ko bëgg lon jàng métier yaakar na doof joggé dem ba ay jofé di jàng ji métier est ce que nekul né aussi ñoo ñu ngay xalaat yépp aussi dañuy sor dañ ci ak ki walé sen intérêt parce que Sénégal légui lolu mo fi nek jox ma jox la non je pense que lolu intérêt bi lan la suma commune la en tant que maire dina fexé xalé am ay formation fi ci commune bi mo lolu fiertam la fofu amul question de intérêt lolu devaram da ko def parce que yenen commune diko am ñun gënuñu commune fi la kon dañ ko war am parce que comme xalé bëgg nañ ko kon da for am fi ci commune bi fofu intérêt amu fa fofu devaram la xam nga devar ak intérêt da ko am différence intérêt manam xalé baangi jang warna ci ama dara mais li dafa nek lo xam devoir la en tant que le maire da ko def ci commune bi mo gën xalé di fi joggé di dem di jang di métier ak diofior ñi dem ay joal ñi di dem ay mour ñi dem ay dakar té pourtant mën nañ ko fi am té en plus que ay formateur ñu ngi fi am pagay ay sét dan plus ñu ngi fi do soxla benen nit mu ñu di la formel ñi fi nek yow li nga soxla yépp déjà mën ci commune bi formateur jang fi ni nga wara formé aussi ñu ngi fi kon fofu liñu bëgg moy le maire jappelé commune mu am ben centre formation mo xamanteni polyvalent lay nek